Da ngay dem police ñu boy bolé ko commissaire ba sama xarit la ngox ko ko bu ko la waxé bu ko défé fo ful taxoti do ta fa duñ fa taxoti nan la bax carrément nan la bayé nga noy nan la bayé yalla sonu lool da la bëgg dama bëgg nga gungé ma yobuma police buma démé wax leen ko ni leen dañ ma fekk sama kër ak paka dima bëgg ma ray menace de mort la dé dina il faut ma dem bo jugu dañ lay ray dé ay wuyu luñu ay criminel lañu demal police bo xëyé suba ak jam ak salam dina la gungé police Diene commissaire ba nek police sama xarit la so xey na la gungé police su démé nga wax koko mu bal la ñu bayyi la titna boy lolou bu mu la jaxal bu fatani fi moy sunu base fi ties la amna fi ay connaissance bu bax lay xamou ni ñuy def dag may baye ma genn quoi mbeukent téma mbeukent sama gaay après amul problème lolou yépp deug la sunu base la nekk ties mais defal très attention ci ouz il est capable de tout faire dafa sañ man bu doon may yow di nga def touti attention méfié wu waay man est capable de tout faire franchement je t'assure wa bu ñëwé day taxaw nak man falaw mo wou sama yone neeku ci calculer wu ma dara fim neeku ni ni nga sonné non la sonné dawari dafa top wala wala ak man ci une mémoire téléphone luma xassa ancré diam na numéro bijou désordonné l'autre Allô? Allô, oui, bijou. C'est qui? Il m'a le tchouj, oui. Qui? Why you tchouj, n'est-ce pas mon numéro? Bon, amul solo, amul belle utilité, il faut me dire ce numéro ou pas, amul ben n'y a rien. Après, on va discuter après. Dédette, je ne sais pas si mon numéro est à quel moment je le fais.
Non, man waxuma yi ngay wax waxuma ko de. Damay laaj yow nan nga def ba am sama numéro ak kula ko jox. Kan mo la wax man mangi ties? Non, bul ma yow, mala yow, yow far ay gaay lañu, bul ragal dara. Oui, ma légui. Dina tite kay bien sûr. Bon d'accord, d'accord. Apna l'expliquer kuma jël ce numéro. Mais légui pour ça man dama la soxla ben instant. Al fo ñu tassé gaay def ben non ben huit clos rek mala yow rek légui oui ma. Lañ tassé rond point randu len, ñu tassé. Rond point bal, randu len. Légui légui ni yow. Yaay ñew ni ya. Ba su ñew ap ma expliquer rek. Mais dama wax fan nga def, fan nan nga def ba am sama numéro. Eh ouais, suma gaay, fuma jël ce numéro amul ben importance. Wa d'accord donc, à tout à l'heure. Pourtant sang bi mel na law rek ma ngi wax ci diko commander té mune ma mayé ñoo bobu lañu gisatuma ko tassé ak mom ci buntu bi non non je l'ai pas su mais de toute manière c'est pas grave am nañu dafa gaama xamala len nak gis nga boy bobu ciut il est hyper intelligent kër gi ñu ma fa gis ñep ciujelen ak bop té gaayen bu ma nexi bu fekkon nak ko japp ben xawma nak seen digënté yeen ñaar nu mu démé nak yeen la fekk mais ben boko japp yo ko nga japp ko ko téel ndax mi ngi ak bi ñax na ma tarop ta suba ke ni waxtan ngeen quoi yeen wa jot nañu waxtan touti ci bo Je ne sais pas si je suis en train de faire ça. Té buma ñëwé yow ya may jox ay charge yo xamanteni défal li défal li défal li té lool lépp li tax mako def wut lu la neex est ce que yaa comprend yow man tay bo togué man nan ma yow ay business nga fay lijeenté ak affaire yo bo fi ñëw business ak affaire man dama jaxal ndax limay liggé ya mako sante avant ma lay xam liggé mu ko ma li la neex lay def ndax man yow la doon wër ba gis na la kon lo bëgg man mom lay def baat bobu mom bëgg mako tekku suuf da nga joom nak d'accord man maay daw ba suba ci la parti ni ko ay baay ma dem rek wala man de toute façon dina la rappeler dab mo yegge gal ba donc mo la pas on verra da on pas mo ko ngir na ko problème bu ñu tuddi ke la ñu ma réwa OK dal yu da melni deur na de ha may dem tor sax di man koy sol dekk ba ndax xaxa me ak affaire yi dal yu mo gëna ay man na dem tor rek lu ma la xew mom man na dem tol ay neena bu yow eh yow lay waxal yow lan motax nga ñak jom yow yow lan motax nga ñak jom wala yow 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 li circuler ci yow xana yow amo ben jom ha ngay melni sportif bu dof ni
yow nekk ne limay wër sama dal yépp yaa ko jël di may wax ngay natt di fomb ak lu nekk def ko maa ngi ni wër naa ci kër gi ba sonn gisuma dal yi nekkna yaa ko jël sumi samay dal sumi samay dal mani buma dam xol sumi samay dal tamu ci dam sumi samay dal do bay ma ci bisaw dal yow ki gëna bon sa dalu forox bi xamal naa yaa mom dal yi ma dama soxla say dal yow hein way yow sa dal li chinois yi mbuus mi ma ko defoon nag bu ko fi jële ci foofu rek laa yem xëppal fale man dal li chinois du yowma ko tous sa dal li benn dërëm yi dal li chinois dal li benn dërëm yi dama ko faale dal li chinois la dal li chinois yow chinois nga moo tax nga naan dal li chinois la nay chinois nga chinois la bu mag yow xàmmee woo chinois man yow cek xàmmee woo chinois yow yow mi yaay chinois ndax yaa bëgg seen i dal ba jënd seen i dal yu yomb yu bon yii man faalewu ma ko daalu juróom benn fukki yi lu ma koy doy man i man may dal man nag maa xamul nag ñàkk fayda bay bëgg a dee yow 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 dafa mel ni deretu gor yow dawul sa man yi bu ma ko xamoon du ma ko sol mënoo bàyyi samay alal bàyyi sama alal soxloo ma sa alal Badou Ndiaye bàyyi sama alal soxloo ma sa alal la dinaa la duma waat de duma barke daru mux ci naa la duma waat ku jooyoon kan moo jooyoon muy yéen barke kana Ndiaye penda wurus ak ñama sa passé bis boo ma doyre mariage man ba may jooy xol bu rafet ma jàppoon rek waaye dóoroo ma jooy de yow ngay tàppe waa dégg loolu ma la wax rek buntu kus man daal xaw ma loolu lépp waxuma ko bu laal samay daal waa taxal foofu rek say daal daal bu ko laale mais dama laa wax nga si woon mu maam pour maam put dama laa maamoon put bii poo dama lay bitt ñu loxo nga ni dara xa yow xamuma sax man xajuma ci yow parce que yow mbaam purtu nga moo tax nga naan mbaam purtu mbaam moo naan purtu waa yow chinois mbaam moo naan purtu purtu mbaam moo koy def dinaa la purtu de di nga purtu kay ndax mbaam nga yow da ngaa def rek da ngaa xamu jom bay bëgg a de da ngaa xamu rek ngay yengal.
Waouh, comment ça va? Quand tu as fait des bijoux? Waouh, man, tu as fait des bijoux? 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 Dama ni la bu doon kenet na batay di jinti waxa nak defé nak mom nenen mais yow amna fuma la tek dama ni ndimbal nga ca fek loxol borom te ndimbal lacc ko yalla bu man munuma la dimbali sama bop la ma la dimbali ni yow waxal lu la neex ndok sax ndok ma di jinti wu meuna sama khalis da la la wax ngay talalali non man do munuma ko la mi ndax man mako liggey do ma waxa waxa ba jël sama khalis nga ni la sama ponkal man anga ni didé ko fi djel sé yow waxal lu lèr man ni ngay wax sa dama ni nga dal wax nak mu lamine mën ta lek morom ma té ñorul dalalel wax ak man ma tontu la nga ni mom nga ko jox kan ñoko ko jox tay ni tay ah ñaata nga ko jox 300 000 waaw yow lay deglu ko ni 300 000 nga ko jox waaw kon ba hi il faut encore une femme raccroché au nez kon nak kon ci dafa ñew dem li jëntale le sama gina ñew dima jëm ëldëb di tégg ak man di dof daflo kon dem na ba récupérer sama 300 000 lolu mom lu may di jëntila oh la la
Allô? Allô, oui. Ouais, Ose, Marie. Ouais, ça va, Nini. Ouais, ça va. Ouais, donc je vais vous expliquer. Moi, mère, je vais vous expliquer. Avouez-le. Au lieu de 2 millions, ça va être 4 millions. Le ah bon? Wow, il y a un bon problème. Tu sais quoi? Mais de toute manière, ce qu'on va faire, moi, je vais me préparer pour le quoi. Mais demain, on se donne rendez-vous demain. Wow, pour que tu aies un peu de temps. Wow. Mais pour qu'il boule, wow. Wa bay rek ba demé légui yow ba ci xer rek suba ñu gisenté nit mettre yop au problème OK wa amul problème wala yow nga rappeler ma ce soir wala man ma rappeler la rek wa d'accord amul problème donc à soir allez ciao bisous.
C'est la